Abonnez-vous, partagez-vous, et like. maa ngi leen di nuyu di leen sant ci ba nga xamante ne jeexal nañ li nga xamante ne moo ñu fi dajale woon tey ci su ma ko doon wax ci wolof dama naan àllarbay police parce que police dañoo décider yenn àllarba yi ñu jël ko di waxtaan ak population bi di waxtaan ak société civile di waxtaan ci suñu biir di waxtaan ak force de défense et de sécurité yi di waxtaan ak képp koo xam ne ci askan wi nga bokk muy journaliste muy leneen ci li nga xamante ne mooy ni ñu waree jàppee suñu kaaraange wala ni ñu ko war a defee ba taxoon na tey ñu ngi doon waxtaan ci li ñuy wax la gouvernance sécuritaire et l'approche collaborative su ma ko doon tënk dama naan maanaam kaaraange nan lañ ko war a téye ci réew lépp ci kaw maanaam collaboration donc lëkkaloo ci diggante population yi ci ñi nga xamante ne c'est pas des ñi nga xamante ne liggéeyuñ ci kaaraange ñoom ak ñi nga xamante ne ñooy force de défense yi seen lëkkaloo nan lañ ko war a téye tey waxtaan nañ ci ba amoon na ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon panélistes yi maanaam ñi doon traité sujet bi ku ci nekk am na koo foo xam ne fa nga féete amoon na sociologue amoon na ay commissaire de police amoon na ay professeur d'université amoon na ay militaire ay gendarme ay douanier ay pénitencier ku ci nekk nga wax li nga xamante ne yow mooy si sa gis-gis ñu weccoo laajante xalaat sottante xalaat ba ñu xam ne gis nañ ne lii nga xamante ne moo ñu fi indi woon tey jàng nañ ci lu bari te jëlee nañ fa lu bari loo xam ne wax dëgg yàlla ci suñu liggéey ëllëg suñu def dinañ ko ci boole dugal ko ci suñuy action ba nga xamante ne suñ jëflante ak population bi suñ jëflante ak nit ñi nga xamante ne ñun ñoo leen war a jox sécurité gën a yemb et gën a yomb te gën a baax loolu moo li nga xamante ne moo sabab woon suñu daje tey bi ma bëgg a wax ne àllarba yooyu mbir moo xam ne la dañ koy continuer mosoon na fi daan am ñu tax arrêté woon ko waaye ñun dañoo décider ne si suñ magistère maanaam période bi nga xamante ne dañuy jiite police incha allahu dinañ ko jéem a dekkalaat parce que dafa amoon njëriñ ci la ñuy waxtaan ak population yi la ñuy waxtaan ak nit ñi parce que dañuy soxla dégg li ñuy nit ñi di wax soxla aussi ñun aussi nit ñi di ñu dégg communication boobu dafa war a am suñ diggante police ni ma ko waxee woon ci biir nee naa leen police du loo xam ne c'est à part parce que ñun ci biir askan bi lañ bokk ci askan bi lañ sosoo dañoo am wàll ci askan bi dañ ci am ay doom ay nijaay ay bàjjan ak lépp ba pare bokk ci biir ñu yar ñu en tant que sénégalais donc lépp loo xam ne war nañ ko tënk mu jëm ci intérêt Sénégal war nañ cee waxtaan ak nit ñi war nañ cee sottante xalaat nit ñi war nañ cee sottante xalaat ak ñëpp parce que yàlla def na amul benn doomu aadama bu yor lu ñuy wax le monopole de la vérité waaw kenn dëgg xale ni ñu koy waxee rek puso la mag da koy for xale da koy for jigéen da koy for màgget da koy for ku nekk da koy for donc loolu moo tax ñu soxla di waxtaan ci suñu biir àllarbay police yooyu nag loo xam ne day wéy la incha allah xamuñu ci ñaata weer lañ koy tënk après noppalu suñ dafay at tàmbaliwaat ko di ko def ba nga xamante ne dinañ mën a chaque fois di waxtaan ci suñu biir li ñuy waxtaanee du loo xam ne dañ koy tànn dañ koy saytu waxtaan ceeg ñi nga xamante ne mooy askan wi waxtaan ceeg ñi nga xamante ne mooy jàngalekat yi ñi nga xamante ne ñooy universitaires yeeg étudiants yeeg élèves yeeg ñëpp pour jël li nga xamante ne moo intérêt société bi ñu waxtaan ci. parce que nag ñun ñëpp ay sénégalais lañ bu lépp weesoo suñu réew moo ñu ñor te loolu lañ war a jiital te incha allah loolu lañ fas yéene di ñaan comme na ma ko waxee sànq. peut-être benn jour boo xam ne dinañ am journaliste mu bokk ci ñi nga xamante ne mooy panélistes yi ñu wax ci diggante ñun ak journalistes yi force de défense ak journalistes yi lan moo war a nekk suñ taxawaay parce que lu am solo la yéenay génnee li nga xamante ne moom la ñuy liggéey yéen a mun mettre en valeur li nga xamante ne moom la ñuy liggéey li nga xamante ne mooy message yi nga xamante ne bëgg nañ ko jàllale ci population bi pour seen kaaraange yéen a ñu ko mun génneel yéen it soxla ngeen ñu ci seen liggéey ba nga xamante ne lépp loo xam ne police war na ko def wala kaaraange boo xam ne war nañ leen ko indil si seen liggéey it ñun nit war nañ ko mun def
parce que ñun ñëpp a bokk réew mi donc loolu exemple bu ma doon tënk la rek mais ngeen xam ne daal tey moom vraiment nous sommes satisfaits vraiment kontaan nañ ci li nga xamante ne am na tey te ñu ngi sant yàlla di ñaan yàlla wéyal ko ci jàmm ñun ñëpp ñu fekkee ko ci jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.